leen di nuyu di leen sant man la honorable député Djema Ndiaye Ba ma ñëwoon tey rek ci di dellu si ci li nga xam ni moo fi xew sànq muy li nga xam ni le directeur général APROSI Jim Mamad Ba moo ñu yebaloon tey pour ñu jébbalal ko ndimbal li nga xam ni mu ngi ko doon joxe jëmale ko ci commune départ 14 commune département fukki commune département bi ak ñeent li nga xam ne mu ngi leen ko doon dimbalee ci ceeb moom lañ doon def tey foog naa ni ngeen ko gisee maire yëpp ñëw nañ ñu bare ci maire yi ñëw nañ daanaka juróom-ñett ba juróom-ñeenti maire teew nañ yeneen juróom-benni maire yi suñ ñëwul aussi yónnee nañ te loolu vraiment wane na ni ñoom li jëm ma def tey vraiment rafetlu nañ ko te am nañ ci yëg-yëg ba tax na ñoom ci bare dañoo ñëwal seen bopp ñëw aussi wane seen kontante wane aussi seen mbégte ci li nga xam ne mooy xeex feebar bi fi nekk di mbas mi jëm mama di leen fàttaliku xam ni ñoom ay communes yu néew doole lañ communes yoo xam ne bëgg nañ def waaye xëy na seen loxo jotul seen gannaaw jëm mamat ba ñëw ci ni mu koy defee saa su nekk ñëw taxawu leen jàppale leen mais def ko aussi ci li nga xam ne xam na ni président de la république Macky Sall moo ko njëkkee yónnee ndimbal ci askan bi bon nag yaakaar na ni moom it war na mën a ñëw jàppale maire yi ci li nga xam ne dañuy mottali ndax ñëpp xam nañ ni ndimbal li jotewul ñëpp te soo joxee ñi bàyyi ñi ci biir commune yi dafay indi ay jafe-jafe pour dimbale leen nag ci jafe-jafe yooyu moo tax moom tam mu indil leen jagleen leen maire bu nekk commune bu nekk mu jox leen tonu ceeb bari na bariwul waaye vraiment maire yi rafetlu nañ ko kontaan nañ ci te xam nañ dina leen jàppale ci li nga xam ne mooy sas bi ñu leen teg ci li nga xam ne mbas mi indi na ko fi ndax ñàkk liggéey bi nit ñi ñàkk liggéey ñàkk dem bi nit ñi ñàkk dem tax na xiif bi mu ngi commencé dugg ci biir askan wi bon lii su ñëwee tey vraiment dañ koy rafetlu kontaan ci sawat ci ñun ñi nga xam ne nag ñooy ndaw ñi nga xam ne ñun la yónni ñun vraiment dañ kontaan ensuite rafetlu cër bi mu ñu jox ak yaakaar bi nga xam ne def na ko ci ñun pour que ñu taxawal ko taxawaay bu rafet donc mënuñ lu dul gërëm ko ci sant ko ci di ñaan yàlla yal na ko yàlla dooleel kattanal ko ba mbébét bi mu am ci département Nioro yàlla jàppale ko ci dimbale ko ci mu mën di taxaw gën di taxaw département Nioro ak population département Nioro. joxe na commune bu nekk benn tonne ceeb pour fukki commune ak ñeent muy fukki tonne ceeb ak ñeent loolu nag dafa ñëw yokk ci li nga xam ni joxe woon na ko ci biir commune Nioro mu toll woon ci fanweeri tonne ak ñett. ak yeneen lekk yoo xam ne joxe woon na ko muy diwlin nag ceeb ak diwlin nag suukar ak yeneen loo xam ne tey soo yokkee fanweeri tonnes yi ak ñett ci lam joxe woon teg ko ci fukki tonnes yi ak ñeent vraiment ak yeneen yoo xam ne dimbale na ko ñeneen ñoo xam ne bokk ci biir askan bi lañ nekk yaakaar naa ni Jib Mamad Ba wax nañu ne lim dugal ci département bi daal ëpp na juróom fukki tonnes ak juróom muy loo xam ne lu am solo la loo xam ne population bi yëg nañ ko ndax ndimbal lu am solo la loo xam ne vraiment am na fu mu féetee jàppale leen dimbale leen. di ko rafetlu rek di rafetlu li nga xam ne dañ ne ay jàmm waayu jàmm tey mbas mi xëy na lu métti la lu tiis la waaye tax na tey ñu xam ne vraiment am na loo xam ne moo ñu war a boole tey war a du heure politique du heure ngiro du heure ŋaayoo mais heure ànd la boole suñu doole pour mën a xeex mbas mi mu dem pour mën a xeex mbas mi mu jógee fi bon lii ñu def Mamad Ba doyloo ñu ba yónni ñu pour ñu taxawal ko lii mënuñ lu dul rafetlu ko di ñaan yàlla aussi ñu mu sax yàlla boole suñuy xol ndax ñun ñëpp kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi daw ak di dox ci loo xam ne njëriñu askan bi la bon nag su fekkee ni njëriñu askan wi moo ñu tax a jóg war nañoo mën a ànd war na boole suñu xol yi noonu laa ko gisee moo tax bi ma Mamad Ba santé pour ma taxawal ko ma sawar ci kontaan ci ndax xam naa ni lii ci njëriñu askan wi rek la ci suñu njëriñ la ñun ñëpp. message bi daal mooy nit ñaan nañ boole xol yi ànd nekk benn pour njëriñu
askanu département Nioro ak njëriñu département Nioro loolu laa amoon message bi may wax di jërëjëfal ñëpp di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñoo ñuy tàllal micro bi di jàllale li nga xam ni moom la ñuy def ak di ko wax.